Askati fe sunu makaan mbégum askan wi lay dagaan dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna insha Allah taala danañ ko dégg danañ ko gis xew-xew yu riis yu doy kiimaan Ashka TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di jiital ci nuyo bi ak ziyaara bi xalifa général de Mouride Sëriñ Muntaxa di ñaanal suñu boroom guddal aw fanam te defe ko tawféex ba lim naar liggéeyee Sëriñ Tuubaa yàlla àggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom di nuyu kilifay dëkk bi nga xam si ne mooy Njaañ di nuyu suñu kilifa Sëriñ Xaadim Gey borom daara ji di nuyu mboolem mbokk yi nga xam si ne ñu ngi siifur seen bii di Ashka TV di ñaan su borom boole ko ci télé yi nga xam ne si ne ñoo gën a kawe yàlla def ko mu dem ba doon télé boo xam ne si ne dañ koy siifur ci mboolem àddina bi muy jariñ jullit ñi ak mboolem nit ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba bu ko defee kon tey dañuy ñëwaat ci suñu waxtaan tey rek mu jëm ci fàttalante labirante ci wàllu diine tey nag thème bi ñu tudde ko aadaabul xalqi maxal xalqi wa aadaabul xalqi maxal xaqi teggin yi dox diggante nit ki ak moroom nitam ak teggin yi dox diggante jaam bi ak boromam léegi ji ko jiital ne moo di dañuy dongant ci bépp borom xam-xam boo xam si ne yaa ngi déglu boo ci déggee loo xam si ne njuumte la ñu ngi si dongant bu baax a baax xam ne kii wax xëy na mooy koo xam ne si ne àlloom soriwul rek waaye ñu sàkk woon ci moom mu jàllale lenn ci ay kàddu yoo xam ne si ne xëy na bu ko nit ñi déggee am ñu si mën a jariñu loolu rek moo ko waral waaye nekkul ne xam-xam bu ñu yor la bu ñuy wane wala bu ñuy jàngale kon lépp lu si ñëw suñu yumte rek ñu ko jéggal lépp lu si jubit ñu sant ko yàlla bi nga xam ne si ne moo ñu defal tawféex ba loola mën a sotti nañ ko bëggee kon dañuy njëkkee ci li nga xam ne si ne mooy teggi ni nga xam si moo tax diggante nit ki jaam bi ak moroomu jaamam te loolu yaakaar naa ne buñ delloo ci téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam si ne mooy nax ju rek nax ju xadaayil xaj mën na ne lépp luñ soxal si teggin ci diggante jaam bi ak moroomam rek sëñ bi tënkal nañu ko ci anam gu leer naññi muy loo xam ne si ne bu ko ñëpp jëfandikoo woon yaakaar naa ne jàmm rek mooy am ci kaw suuf ndax dafa nekk loo xam ne si ne mën na ne mooy li fi indi woon yonent bi muy jikko yu rafet jikko yu tedd makaarim axlaax loolu la téere bi jàngale diggante nit ki ak moroomam diggante jaam bi ak boromam lu nekk nañ ci war a doxe ba jàmm rek di xew kon te lam njëkkoon tënkal sax ci njaal benn téere bi rek dafa tënk teggin waxu ne teggin moo di képp ku la féete ndaw nga am ci mu yërmande yërëm ko képp ku la féete mag nga wormaal ko képp kuy sa morom nga jàppe ko ne sa bopp daanaka mën na li des ci téere bi lépp loolu lay firiwaat da ci gën a bari kon teggin génnul loolu yërëm ki la féete ndaw wormaal ki la féete mag
sa moroom bi nga maaseel nga jàppe ko ni sa bopp li yéene sa bopp nga yéene ko ba mu koy tënk moo waxoon ne tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaxal mislika ka nafsika sawa li wàcci xaalixin alal xarsi tawa yaakaar naa loolu tënkan teggin mu tegaat ci ne farham saxiran laa takun mudaqira anhu layaalan min nasihatin tara fiha lahu rusdan wa waqirul kabir walaw raaytuhu dahifan wa xaqir mu ne ndaw na nga ko yërëmbaane joo xam ne si ne da nga koy laabiré doo ko dañ dara ci ak laabiré lépp loo xam ne si ne boo ko waxee bu ko defee mu amal ko njariñ rek loola dee ko ci laabiré bu baax lépp loo xam ne si ne boo ko xamalee bu ko bàyyee lépp lu mu nekk tërum na boo ko mën laabiré bu mu génn ca te bu ca génnee mu doon njariñam mu ci lor loolu yi nga xam ne ko teel ko caa yee kon ki nga féete ndaw ki nga féete mag dee ko yërëm di ko laabiré ci li koy jariñ di ko xamal la koy lor ngir mu wattandiku ko ki nga xam ne si da laa féete mag kooku nu mu mën a mel lu mu nuru lu xeebu ci saaxir rek bul ko xeeb bul ko yab waaye na nga ko warmaal xam ne am na lu mu la ëppalee moo day at te it bu dee ab jullit la xëy na moo la njëkk taabale moo la njëkk gëm yàlla njëkk laa jiitu ci ak jaamu yàlla xëy na it jaamu yàlla loo jaamagut suñu borom kon loolu mën nga ko warmaale ak nu mu mën a mel te it nga def ko ngir jëm yàlla sa morom it nga jàpp ko ne sa bopp rek li yéene sa bopp nga yéene ko ni nga bëgg koo jëflanteeg yow nga koy jëflanteeg képp koo xam ne sa morom la mu tekke ne ukun maxan naa si jamihan dahraka kama tuhibbu an yakunu maxaka nit ñi na ngay jëflanteeg ñoom ni nga bëgg ñu ko jëflanteeg yow te loolu dafa nekk yoon woo xam si bu si ñëpp jaaroon jàmm rek mooy am ndax ku nekk yaakaar naa boo sañoon bu ñu jëflante yow si anam gi gën a rafet kon nag bu si ñëpp nañ ko woon rek jàmm rek mooy am mu teg ca ne irham uxayi jamihal xalqi kullihimoo wansur ilayhim bi xayni lutfi wa safaq way woowu beneen boroom xam-xam moo ko wayoon waaye mu indi ko ci téere bi ndax dëppoo gi mu dëppoo ak li mu bëgg a jàngale mu ne yow sama mbokk nit ñëpp na nga leen yërëm di leen xoole bët ñeewantu ak sopp ñi nga xam si ne ay mag leen na nga leen wekk ñesi ay ndaw na nga leen warmaal te ku nekk si ñoom nga xool xaq yàlla mi nga xam si ne moom moo ko bind ndax suñu borom dafa doon aji mat yoo xam ne si ne lépp lu mu sàkk rek warees na ko warmaal ndax la tax mu sàkk ko moo ko xam kon nu mën a mel ak nu mën a day rek warmaal ko ngir jëm yàlla mi nga xam si ne moo ko bind ci coobareem ak lam si jublu am beneen xadis boo xam ne si ne sëñ mi da koo indi woon ci téere ba te muy loo xam ne mën nañ ne moom it tënk na teggin ndax sëñ moo am njàngaleem lépp rek loo ci topp day delluwaat ci alquran wala sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax li ko fi indi woon moo doon yeesalaat sunna yeesalaat diine ba nit ñi mën a xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam xadis bi daa waxoon ne laa tasaal ummati bi xayrin ma daama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha mu ne sama xeet wi li fekk ndaw ñi ñi ngi wormaal mag ñi di leen fonk te jox leen seen cër mag ñi di yërëm ndaw ñi li fekk loolu mi am si jàmm ak yiw rek la ñu nekk jàmm rek mooy xew te loolu mooy ay teggin te it mooy li war ndax ndaw moom lu mu mën am lu mu mën a mel rek war naa wormaal mag war na koo fonk te it loolu dina ko jur yiw bu baree bari waaye ñàkk wormaal mag ñàkk koo fonk wala xeeb ko wala yeb ko mën naa sababu gàttu fan mën naa sabab jafe-jafe yu baree baree bari kon loolu ndaw lu mën a doon war na ci bàyyi xel bu baax bokk na ci ay teegi nit ngay suturaal sa moroomu jaam ndax ku mën a doon rek noo mën a mel ak noo mën a toll nit ñi boo dee xawi seen sutura
yow it ñu xaawi say sutura kon boo leen warmaal ñu warmaal la kon koo gis ñu koy tagg ak warmaal xamal ne dafa doon ku warmaal nit ñi moo tax ñu warmaal ko waaye képp koo xam ne yaa ngi wax secret nit ñi la ñu nëbbu nga defee gëstu di ko feeñal di ko wax yow ñu gëstu say ayib di ko wax ak waxtaane moo xoon ne usturil xayba mastataxta bi sumtin inna fi sumti raaxatan li samooti wajxali sumta in xayita jawaaban rubba xawlin jawaabuhu fi sukkooti mu ne woon boo gisee sikk sa moroomu jaam na nga ko suturaal na nga ko noppi te it noppi laa la ñu aji noppi maanaam baraana nit jaam bu dugg si ay coono ak i jafe-jafe yoo xam ne la ko si dugal nekkul ay jëfam la waaye ay waxam la kon noppi ci lépp lu sa yoon nekkut lépp loo xam ne si ne amulu la njariñ nga noppi ci te ci solo mi dana la dimbale ba jafe-jafe yu bare bari mën nga saa mucc rawatina ne fekkee ne sikk la soo gis ab jaam boo ko suturaalee noppi sunu borom ëllëg mën na laa suturaal te it mën na laa jural jaamu ju bari waaye boo ko waxee rek mën na laa dugal ci ay jafe-jafe ndax na nga def ba xam la nga xam ci moom di ko wax mën na kaa def ba xam ci yow lu raw loola wax ko bu ko defee it mu jural la leneen loo xam ne si ne du gën ci yow kon li gën moo di képp koo xam sumu ayib na nga ko nëbbal ngir jëm yàlla ndax nekkul ne am na ayib ju nekk ci yoo xam si ne bëggoo kenn wax ko kon ndegam bëggoo kenn wax sa ayib yow it na nga wattandiku di wax ayib jaamur te it wax na ne noppi dara doon tontu am na si wax yoo xam ne si ne la cay tontu rek moo di nga noppi boo noppi daa cay noppalu waaye boo bëggee def ku la wax jox la nga wax delloo ko mën na laa dugal ci ay coono ak i jafe-jafe ba ne wax sax ne law kaana kalaamu fiddatan la kaana sukuutu zahaban fekkoon ne wax dafa am solo baax ba mel ne xaalis kon li wax ne noppi gën na koo foor gën ko kawe ba mel ne wurus waaye loolu nag mooy wax joo xam ne si ne maanaam mooy noppi ci loo xam ne si ne waaye tamit léeg-léeg wax day nekk loo xam ne day nekk loo xam ne si mu ta ñàkk fekkee sa njaboot teguñu si yoon war ngaa wax ak ñoom képp koo yilif fekkee ne dafa def lu mu war def war nga koo ñaax jubbanti ko fekkee tamit lu mu war def la war nga koo soñu ci mu aw ci aw yoon kon daa am foo xam ne si ne la fa gën mooy wax ja am na foo xam ne la fa gën mooy noppi ga lépp lu amul njëriñ daal noppi ca mooy la gën muy waxaat tamit bokk na ci ay teggin yi nga xam ne si ne nit ki war na koy sàmmonte rawatina mu di ko jikkoo mu di fexe ba tàmm wax ju yiw fexe bay wax lu baax dañ wax ne lamiñ moom lépp loo ko tàmm rek saa yu jógee foofu lay jaar moo tax borom xam-xam waxoon ne waxawidi lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri saw lamiñ nanga ko tàmmal lu baax ndax dañ ci taxee te dañ ci mucc ci lépp lor ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut maanaam nit ki jullit bi képp koo xam si ne gëm nga yàlla gëm bis nañ ci del wax lu baax tey noppi ci lépp del wax lu baax wala noppi maanaam bu fekkee mënu wax lu baax rek boo ne may wax daal lay wax ne fekk mu doon aw yiw luy defar luy jur tuyaaba waaye fekkee nekkatul loola la nga war a def mooy nga noppi bu dul loola rek wàcc nga yoon bokk na ci teggi ni xam si ne dox na diggante nit ak moroom ma diggante jaam bi ak moroomam mu di bañ di tudd ay bi kenn waxoon naa ko sànq ndax dañuy wax ne fekkee ne bëgg nga koo xam si sa diine day sàmm sa diine ñoŋ kenn du yàq sab der kenn du teg sab der lu dul noona kenn du la ayibal boo ko bëggee daal loolu boo ko defee rek na nga ko boo ko bëggee moo di saw la miñ téye ko ba bu si tudd ayib bi kenn ndax ko nit ñi boo waxee seen ayib rek ñoom it ñu gis seen ayib di ko wax boo xoolee seen ñaawteef ñoom it ñu xool seen ñaawteef kon nit ki war naa sàmm aw lamiñam ba du ci tuumaal nit du ci waxal kenn lu ñaaw war naa sàmm ay bëtam tamit ba du nekk def
def xam yitte nit ñi maanaam xam seeni ayib mu yitteem war naa fexe ba daal ay bëtam mu dëgg sàmm waxtu xam si gis na lu dul noona it mu suturaal ca kam fa gis waxtu xam si dégg lu dul noona loo xam si ne jaaduwut rafetut mu noppi ca kon nit ki war naa farlu bu baax a baax ci lépp loo xam si ne lu mën a yàq digganteem ak moroom jaamam la lu ko mën a ñaawal la mu moytu ko bu baax a baax lépp loo xam si luy defar la mu góorgóor ci bu baax xëy na kon foofu la neem ci benn tom boobu ñëwaat ci bi nga xam ne si ne mooy diggante jaam bi ak boromam te loolu yaakaar naa buñ delloo ci Masaalikul Jinaan rek daanaka buñ fa duggee ci buntub muñ mën nañ caa jële ay bind ay leçon yoo xam ne si ne dana doy sëkk ñu mën koo yóbbuloo ndax sëñ bi day wax ne maanaam nit ki ni mu amee ay teggin yoo xam ne si ne moo tax digganteem ak moroom jaamam noonu la amee ay teggin yoo xam ne si ne moom la war a doxale digganteem ak boromam muy subhanahu wa taala bokk na ci teggin yooyu nag moo di muñ ndax yéen daa waxoon ne asabru nisful iman muñ mooy genn wàllu ngëm yàlla mooy genn wàllu diine ndax mën na ne jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla yëpp ci muñ la ko nit ki di defee ndax daanaka lépp luy ak jaamu yàlla rek day juuyoog bànneexu bakkan te nit ki fekkee ne muñut du ko mën a def kon faawu jullit bi di muñ ba tax li ko suñu borom sant mën koo taxawee lam ko tere mu mën koo moy mu mën koo sori ndax tere yi ñaare day dëppoo ak bakkan kon nit ki faawu muñ ko ndigal yi day xaw a juuyoog bànneexu bakkan kon faawu mën a muñ ngir mën a jëf ndigal yi ànd ak lépp loo xam ne si moom suñu borom tegit mu gërëm ko muñ ko xam ne yàlla moom du def si ab jaamam lu ñaaw mën na kaa teg lu métti nag waaye du ko teg lu ñaaw du ko teg loo xam si gënul lépp lu mu def daa fekk mu doon lu gën kon nit ki daa war a xam loolu di jàng ak muñ di ko jéem ndax te it ci loolu ci lay mën a amee ngërëmal boromam ba sëñ waxoon ne bokk na ci muñ jaam yàlla maanaam muñ si coono yi nekk si ak jaam yàlla muñ dafa am ñetti xeeti muñ lu ñuy wax sabru xala ak sabru xan ak sabru fii sabru xala moo di sabru ahlal ibadat maanaam muñ ba taxaw si jaam yàlla ni nga ko war a jaamoo nga taxaw ca def ko sa kem kàttan loolu nit ki faaw mu muñ ndax dafa laaj ab coono dafa laaj bëri bakkan dafa laaj juyoo ak seytaane juyoo ak bànneexu bakkan moo tax nit ki mën ko def nan koo sante bu dul loola rek dam koy def mën naa bañ a baax te boobu waa lam ci doon sàkk mën na ko bañ a am benn ba ci des moo di muñ bu ko suñu borom tegee musiba ay jafe-jafe loolu muñ ko ndax li ma waxoon léegi rek suñu borom moom mooy xool ab jaamam la ka soob mu teg ko te it du ko def du teg ci moom loo xam ne si gënul ci moom waaye mën na ko teg lu metti bu fekkee ne muñ na ko nag ngir jëm yàlla xam ne yàlla moom moo ëpp yërmande moo gën a yërëm jaam yi ci boppam loolu bu ko xamee muñ ko mën na ko yomb te bu muñee la ci mujj rek moo di ay xéewal ba ci des it moo di muñ ci xéewal loolu it mën na ne mooy xeeti muñ bi gën a jafe ndax ñu baree bari dañuy jàpp ne dañ maanaam ki nekk si ay coono ak i jafe-jafe moo leen naa muñal léegi xéewal ñëw jàpp ne moom xëy na ko demee ne kon bu fekkee ne jafe-jafe yi daj na ba xéewal ñëw rek daa war a la ko rawoon lépp da kaa war a jéem dabu wala mel ne moom daal war naa soppi aw dund wala war naa soppi aw doxin wala war naa soppi aw nekkin te fekk ne ni jafe-jafe ni mu nekk am nattu noonu la xéewal di nekk am nattu ci jaam ndax suñu borom moom nit adduna jaam bi da ko indi ci adduna ngi natt ko kon lépp lu mu ko defal bu fekkee ne da ko teg aw métit da ko nattu rek di xool ba xam kii fan la toll fekkee ne da kaa jox xéewal da ko nattu di xool ba xam nan lay doxee am ñoo xam si ne li tax suñu borom jox leen ay xéewal bari mooy de xam na ne bu leen joxee alal mbaa xéewal gu war bu leen ko joxee mën nañoo beew la ñuy wati ak jaam yàlla mën nañ ko bañ taxawee
bu fekkee tamit tamit teyit loolu waaw teyit loolu ñaare bu ko suñu borom xamee si jàmm bi te xam ne ni ki yàlla lu ko yërëm bëgg ko ay xéwal ëllëg mën naa tax mel ne ku xaw a naqari addunaam ngir bu ëllëgee ay darajaam ak ko taxem gën a mat gën a rëy kon nit ki daa war a xam ne ni war a jàmm bi dafa war a xam ne ni mu war a muñee si xéewal ni mu war a muñee si musiba noonu la war a muñee si xéewal te noonu la war a muñe noonu la war a mën a muñe ba taxaw si lépp loo xam si ni mooy ndigal suñu borom yi waaw kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ak muñit ci lépp loo xam ne si ne bànneex la lépp loo xam ne si ne bànneex la boo xam ne si ne dafa juuyoo ak ndigal suñu borom lu yàlla gën a mut loolay jàmm bi war naa góorgóorlu bu baax a baax ba di ko jéem a sori ndax fekkee ne mënta muñ mën na caa tàbbi wala la ko si musal moo di mën a muñ xam ne yàlla kat lépp lum tere doonte neex na ci bakkan nit gënu ci jàmm ba kon la ci gën moo di muñ ko xëy na kon boo defee foofu la ñuy tënk kàddu gi rek di jégaluwaat bu baax a baax képp koo xam ne si ne bépp borom xam-xam boo xam ne si ne dégg nga ci lu jooyog leen bu jubloo woon wax xam ne kon loolu njumte la waaye lu si jubit ñu sant ak suñu borom mi nga xam si ne mooy xéewal ab jaamam di nuyuwaat bu baax a baax waa seen bii di Aska TV rawatina si njiit li Serigne Sall Diagne di ñaan suñu borom gën leen a taxaw gën leen a jàppale gën leen a dimbali bu baax a baax ba li nga xam si ne yéen nañ ko liggéeyal diine suñu borom defal si ko seen jot dañ koy waxoon si njëlbeen nga it yàlla suñu borom defal mu dem ba doon télé boo xam si ne international lay doon boo xam ne da nga koy suivre si wàllu adduna bi muy génne ay xam-xam ak njariñ yoo xam ne si ne ñëpp dañ ci mën a jariñu ci bépp xeetu làkk nag bu mën a doon yàlla mën na ko yomb na ko yàlla na ko def ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.